Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox na seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a vaat kii di Ablaye Mbaye Pekh gannaaw démb bu mu toogee ci plateau télévision bii di Sen TV ne léegi ñoom dootuñu toogati muy dox mais dañuy tëdd muy dox mu doon kàddu yi nga xam ne nii nag du ñu bett ndax ku xam parcours Ablaye Mbaye Pekh xam ko ne moom nguur gu ñëw mu ànd ak moom li ko dalee ci Abdou Diouf ba ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall nee na ñoom nguur gu ñëw ñu ànd ak ñoom. mais maa ñoo dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné go nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi da nga wax ñu saxlaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bi bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseiller suñuy vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu seetaan ko dem ba mën a abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. toog muy jox jeex na bi ci waa kër sëñ Bamba léegi dañuy tëdd muy dox ndax xam nga nu ñuy def léegi tëdd muy dox sëñ Bamba du yor ñu nit bu sukk ñëbbalu bu ne sëñ Tuubaa teg na la ndab loolu doo ko jeexal toog muy jox jeex na doon ko fay bàyyi feeg ñoom tëdd muy dox ku ànd ak sëñ Bamba dafa désolé waay Ablaye Wade ñu ko maa ngi Mansour Mbaye tànk suñu tarixaa ngi dox nuy wax wallahi président bu fi ñëw da nga wax ak ñun tànk ñun suñu tarixaa ngi dox rek nuy wax ñun amuñu ko dul chef de léegi dootuñu toog muy dox dañuy tëdd muy dox ñun amuñu ko dul chef de Alaaji wala Xaadimu Rasuul dëgg la ak kilifa diine ci réew mi yëpp dëgg la ñun loolu la am jeex na ñun du géwëlu parti géwëlu tarixa la duñu géwélu parti géwélu tarixa la dëgg la jërëjëf Mbaye leer na jërëjëf rab ndayam li du réew waay mais doon Sénégal moo metti ndayam lañ naan njumanoo sant mun a wele sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ablaye Mbaye Pekh yëkkati na ko mu doon nit ki nga xam ne nii nag naruta am jom ndax gannaaw yow nit yi topp nañ la naan la toog muy dox yow nga ne léegi doo bàyyi toog muy dox bi léegi da ngay tëdd muy dox ndax tàmm nga ko. na wala amul. waaw loolu dafa leer ndax ku xam Ablaye Mbaye Pekh xam na ne nguuru Abdou Diouf jaar ci nguuru Ablaye Wade ndax fii la taxawoon na ne du mës a bàyyi kii di Ablaye Wade ndax lim ko defal tey nag bàyyi na Ablaye Wade dem ci Macky Sall bi mu fi jugee mu ngi doon jàppale Amadou Ba tey ba élection yi kii di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko gagné ko booy na leen toog muy dox jeex na fi kii di Oustaz Modou Fall moo njëkk a jug di défendre boppam tey jii nii Ablaye Mbaye Pekh mu ngi défendre boppam mais nañ leen dem seetaan benn vidéo VAR ñu fàttaliku jaar-jaaru Ablaye Mbaye Pekh mi nga xam ne ni tey jii nii moo toog ne ñoom léegi dootuñu toogati muy dox mais dañuy tëdd muy dox loolu moo lay wan na ne Ablaye Mbaye Pekh tappale yi mu nekkee nii yàgg na ci nañ leen dem seetaan ji vidéo bi te ñëwaat. déedéet lu tax may transhumé géwél piir su kéram dee dootu way keneen Ablaye Wade jaar naa ak moom foofu su ma ko bàyyee ku ma wuti nga war maa ragal damay bañ ku ma ragal. est-ce que leer na de dañ def tampon ci wax jooju jaar naa ak man teral na ma dama bëgg nga waxal naa ko lu baax waaye Ablaye Wade jaar naa ak man foofu nag su ma ko bàyyee ku ma wuti nga ragal ma isaan pem joo gis pelam lay dajeel ferme-moi. moi je suis choqué. loolu Ablaye sax bu juddoo dañ koy dàmp boo bëggee mu màgg dañ koy dàmp waaye boo dàmp ndax chauffeur ba dàmp na. ñëpp a dàmp mais chauffeur bi luñ ko jox. ah luñ ko jox liñ ma jox sax waxuma ko lu tax may wax luñ jox chauffeur bi. waaw mais wax nga ni jox nañ la oto jox sëñ bi oto. chauffeur yi am nañ. lu ñoom li ngay fay sama chauffeur waxoo ma ko di mu. man te ma naaw benn yoon noppalu man mim réew ay fu nu jëm sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo lii mooy jaar-jaaru Ablaye Mbaye Pekh lii mooy parcours Ablaye Mbaye Pekh nguur gu ñëw Ablaye Mbaye Pekh ànd ak naa yow ba ci kàddu yi nga xam ne nii Ablaye Mbaye Pekh yëkkati woon na ko jëmale ko ci président Abdoulaye Wade ne du mës a bàyyi président Abdoulaye Wade tey jii nii moom moo bàyyi président Abdoulaye Wade dem di jàppale Macky Sall ba oto yi ngeen di gis nii dàmp yi nga xam ne ni nee na dàmp nañ ko loolu yëpp ay tappale la nit ki da ngay am ngor nit ki da ngay am fulla rawatina nga doon mag rawatina nga doon nit ki nga xam ne nii yow suñu borom teral na la ngay toog ci ginnaaw ay chef religieux di leen jottalil bu ñuy tukki nga ànd ak ñoom di leen jàppale ci seen voyage bi di leen jàppale ci
tournée yi nga xam ne nii muy tournée internationale yi nga xam ne nii ñoom ñu ngi koy def tey jii nii kii di Ablaye Mbaye Pekh waratul toog ci ginnaaw benn sëriñ di ko jottali ndax nit ki nga xam ne nii yow say kàddu boo ko waxee mu deñ nit ki nga xam ne nii yow amatoo benn crédibilité ci biir Sénégal ay xale yu ndaw ñooy toog di la vaar ay xale yu ndaw ñooy toog di jubanti say wax di ñaawlu sa jëfin kooku noonu waratul toog ci benn kilifa diine di ko jottali sàkkantumaak di toog ci plateau télévision di wax ay nit di ko déglu nit ki da ngay am looy bañ nit ki da ngay am sa dignité nit ki da ngay am li nga xam ne nii moom nga bëgg am li nga xam ne nii moom nga jomb yow kàddu yi nga yëkkati woon ne doo musa bàyyi Ablaye Wade ba nga bàyyee Ablaye Wade nga waroon xoolaat sa bopp bu baax a baax mais nit ki nga xam ne nii nag da nga tàmm toog muy dox bi nag metti na leen lool mais loolu mooy seen liggéey kenn ci yéen amu ci métier kenn ci yéen amu ci li nga xam ne nii yow mën na cee jàpp bu ñu nee diwkat lii mooy liggéeyam ñu xam ne lii mooy liggéeyam mais yéen toog ci plateau télévision yi di wër ci bureau DG yi di woyaan loolu mooy seen liggéey lii nag du métier lii nii mënoo leen ci nekk ba dee mënoo leen ci nekk di dundal seen njaboot ba dee lii dafa ñaaw ay mag yoo xam ne nii yow amaluñu askan bi benn njariñ lu dul président bu ñëw rek ñu ne dañuy ànd ak yow. na wala amul. waaw loolu dafa leer. yow nga ne président bu ñëw di ngeen ànd ak yéen mais tey jii nii nag di ngeen nax seen bopp ndax kii di président Bassirou Diomaye Faye ànd ceeg premier ministre président Ousmane Sonko ñoom dañ fay nar a jëlee toog muy dox ndax sénégalais ci boppam sax ñoom ñoo naan leen ñun bëggatuñu toog muy dox bëggatuñu ay mag yi nga xam ne nii dañuy wër ci président yi di wax lu neex président yi di wax li nga xam ne nii yow mooy li nga xam ne nii moom la président yi bëgg a dégg nguur googu noonu dafay jeex. na wala amul. waaw loolu dafa leer. liy wane ne Sénégal dañoo soxla rupture ba ki nga xam ne nii tey jii nii moom lañ fal muy président Bassirou Diomaye Faye andi na ko jaarale ko ci premier ministre président Ousmane Sonko boo leen xoolee ne bépp ministre bi nga xam ne nii fal nañ ko muy ministre bi nga xam ne nii ci domaine biñ ko fal ci secteur biñ ko fal am na ci expérience am na ci xam-xam rupture boobu noonu moom la sénégalais bëgg. deuxième rupture bi mooy képp ki nga xam ne nii di wër di wax muy géwal wala muy animateur lépp li nga xam ne nii yow moo nekkoon sa liggéey mooy lan di wër di tagg président di ko waxal li ko neex nguur gu ñëw nga ànd ak moom sénégalais yi dañ ne loolu daf fiy jeex muy rupture bi nga xam ne nii mooy toog muy dox dootu fi amati justice bi féetee njaaxaanaay képp ki nga xam ne nii tooñ nañ la boo demee ci justice mu àtte bi nga xam ne nii mooy yoon ku feebar faju ku xiif lekk Sénégal naat suñu ressources yi nga xam ne nii moom lañ am ñu gis ci suñu bopp képp ki nga xam ne nii da nga doon occuper fonction publique nga sàcc alalu réew bi nga delloosi waat ko ci askan wi loolu noonu lañ soxla mais pas ay nit yi nga xam ne nii yow jariñu Sénégal dara lu dul toog muy dox di wër di wayaan di jël xaalis boobu noonu di ko dundalee seen njaboot yéen da ngeen war a ruus sax yenn alal yi man ruus naa ko di ko jël di ko dundalee sama njaboot man ruus naa loolu noonu sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.